asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi mbokki Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xew-xew boobu nga xam ne bu métti bu tiis bi nga xam ne moo dal kenn ci suñ doom yi américain yi koy wax Mohammed Abdul Aziz Kabir nga xam ne ay yongaankat ñoo leen fekk seen buntu kër caw leen ay jaase ba mu dee bàyyam ti mu ngi noonu ci coono bi nga xam ne ci la nekk ñu ngi koy méttilu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ko jaale njaboot gi yëpp di ko jaale sëriñ bi al xalifa di ko jaale al imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di ko jaale mbooleem mbokki américain yi waaye tim ñu ngi ñaan autorité yi ñu jël seen matukaay taxaw ba topp ñi nga xam ne ñoo def mbir mi ba atte leen teg leen ci yoon ndax ñi daw seen dëkk daw ak seen diine ñëw Sénégal pour muccee ci seen diine lu mel nii fekk leen ci xam nañ ne dee moom dafa am dogal waaye am na tim ay sabab ñi ko sabab ku sabab rey benn bakkan alquran xamal nañu ne ku rey benn bakkan mel nga ni ñëpp nga rey kooku nag war nañoo taxaw temm ba jàpp leen atte leen te war nañ tim jugaat ci sécurité bi nga xam ne ni Medina ak li ko wër manque yi mu am moo tax lii nii mën a am ndax xew-xew bi ñi ngi leen ko def ci seen buntu kër ñu ngi ñaan yàlla aji dem ji yàlla yërëm ko te xarfe ko arjana dëkkale koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkale koog Mawlana Cheikh Ibrahim ak imaam Hassan mi nga xam ne moom lañ fekk si woon ngir ut alquran ak leeral seen diine yàlla yërëm aji dem ji bàyyi mi nga xam ne tim mu ngi feebar yàlla saafara ko delloo ko ci sagoom bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mouhamed El Mahi Cissé